Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur la chaîne Khalil TV boo gars yi nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen jàmm ak tawféex leen wax juste ngeen abonné like et puis ngeen partagé pour mën a yaatal affaire bi. boo gars yi dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Imam Lamine Sall mi nga xam ne dem na fële ci Walfadjri génnee fa ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu ñaaw a ñaaw la kàddu yoo xamante ne kenn rafetlu ko ci réew mi parce que man dèjà dama jàpp ko yow imam bi ñu lay woowee yow dèjà mérité woo ko parce que imam suñ koy wax dafa am lu rëy loo xam ne loolu lay représenté ci l'islam. donc boo taxawee nga naan ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd sàmm jikko yi waru ñoo ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy chrétiens yi nga xam ne dañuy bokkaale suñu borom ndax ñoom chaque dimanche dañuy dem ci fi nga xamante ne moom mooy église yi di jaamu li nga xamante ne moom mooy Isa kon ñoom dañuy bokkaale. donc man dafa mel ni yow da ngay défendre li nga xam ne moom mooy góor jigéen te yow sa wax da nga kaa war a xoolaat bu baax a baax parce que imam tamit bu demee ba taxaw di wax war naa xoolaat bu baax a baax li muy wax parce que imam dafay représenté loo xam ne lu rëy a rëy la islam daf koy jox gëdd boo xam ne gëdd gu rëy la donc yow war ngaa xoolaat sa yox bu baax a baax te li nga def ni tooñ gu rëy rëy la ndax heureusement ba suñu mbokk chrétiens yi génn ñu topp la ci rythme bi nga xam ne ci rythme boobu nga nekk parce que tey yaakaar naa bu fekkoon chrétiens yi génn nañ wax li nga xamante ne moom mooy lu ñaaw li nga xam ne moom mooy diine islam kon dañ leen di comprendre parce que ñoom dañ leen tooñ déjà kon li nga def ni tooñ bu rëy rëy la ñi nga xam ne ñoom ñooy chrétiens yi aussi seen geste bi ñu def geste la boo xam ne ñëpp dañ ko war a saluer geste bu rafet la geste bu noble la ndax tey mënu lañu fay nekk di tontante wala ñuy wax loo xamante ne lu ñaaw la waaye defuñu ko dañoo def li nga xam ne moom mooy seen wareef ndax dañu dem fële ca CNRA bi nga xam ne moom moo yore lépp loo xam ne wàllum télévision la fa lañ dem daal di déclaré li nga xam ne moom mooy Walfadjri bi nga xam ne moom moo génnee yooyu lay kàddu te kàddu yooyu wax dëgg yàlla sama gars yi bu ñu waxante dëgg kàddu yooyu nekkul ay kàddu yoo xam ne dañ ko war a génnee ci télé donc aussi Walfadjri bi nga xam ne fa la Gaston ne nga génnee woon wax fa wax yi ñaaw yoo xamante ne naroon na indi déjà problème ci réew mi donc Walfadjri bi nga xam ne te yaakaar naa buñ fa waxoon dara ci ki nga xamante ne moom mooy Sidi Lamine ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana yaakaar naa buñ ko fa waxoon lu ñaaw ci seen plateau bi kon yaakaar naa loolu duñ ko génnee kon déjà tey bu ñu waxee dara ci li nga xamante ne moom mooy tax réew mi di am problème ñoom war nañu xaar bu baax